tailleur yi dong ñoo ko créé nag keneen créé ko lu dul ay tailleur. Mamor Diop mii ci groupe bi laa ko xamee ba ma ko xamee ba léegi musuma ko wax Mamor Diop sama nijaay rek laa koy wax te lu ne laa koy wax ci groupe bi. groupe bi ay doomi nijaay dañ fay nekk te doomi nijaay yi fi nekk ñëpp ñoo ko sàkkul seen bopp ndax jàmm dañ am ci biir groupe bi. am na ñu fi nekk ñoo xam te ne bu kenn ku nekk lu la neex ngay wax sa morom te doo ko dépassé kon groupe démb ak tey moo ko waral tey képp ko fi taxaw rek ab tailleur nga. ñeneen tailleur yi fi teew te xamuñu leen jàpp leen ni groupe bii seen groupe la ndax seeni moroom ñoo fi nekk seeni nawle ñoo fi nekk. métier mi machine la ak puso ak ciseau ak tissu bi ñuy teg ci kaw taabal bi di ko ñaw li ñu wax fii léegi rek président tailleur yéen a koy ñawal ministre tailleur yéen a koy ñawal maara yii ñu yaakaar àdduna ak alaaxira yéen tailleur yéen a leen di ñawal kon tailleur noble la. ñu wëlbatiku rek di santaat sun sëriñ bii toog di waa kër sëriñ Daaru Assane Ndiaye xañ na nag xaw ma ci lu bari waaye waa kër sëriñ Daaru Assane Ndiaye man naa ni ñi nga xamante ne bii ñooy samay nijaay genn wàll gépp waa kër sëriñ Daaru Assane Ndiaye lañ ña nga dëkk sa Louga dëkk bu ñuy wax Ndeween xañ na su ma ko waxee moom dina ko xam ku ñuy wax Modou Ndiaye sa Ndeween nekk imaamu dëkk ba waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye la ak kilifaam bu ñuy wax Assane Ndiaye moom itam waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye la ak ñeneen mën naa leen a lim ñi bokk ci waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ñëpp mën naa leen a lim ñu nekk samay nijaay xañ na su ma ko waxee moom mi dina ko xam su fekkee xam na ñooñu te ñooñu ñëpp ñu ngi jokk ci waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye. Assane Ndiaye moomu tey képp ku dugg ci TikTok bi da ngay dégg li muy ni muy sargale Macky Sall ndax Macky Sall may na ko oto yëkkati ay millions jox ko moom Assane Ndiaye moomu sama nijaay la ku dugg ci TikTok bi da nga koy dégg. kon sëñ bi ñi ngi lay ñaanal bokk gi nga bokk ci waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye yàlla na la yàlla def mag yàlla na la yàlla wéral yàlla nga dund 100 ans sans ordonnance ci bokk gi nga bokk ci waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye yàlla na la ci yàlla may ndam yàlla nga sut ñi nga xamante ne bi ñoo fondation ne waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye fan yañ am yàlla nga leen sut ay fan wér gañ am yàlla nga leen ko ëppale ñi ngi la koy ñaanal di la ñaanal itam di sàkkuwaat ci yow itam sunu groupe bii ñu nekk muy groupe démb ak tey nga ñaanal ñu ci ba groupe bi nekk lawtan goo xamante ni bii fépp fu mu war a dem dina fa dem loolu ñu ngi koy sàkku ci yow sëñ bi di delluwaat tamitam di waxaat ni Olof Njaay nee na li duuf ci nag wi xajul ci cin li di leen waxaat tamitam mot Cissé mii nekk sunu ginnaaw ku wax tufli ko ndax tey li lépp moo ko waral di leen ñaanaatin yow sëñ bi nga yokk koo ñaanal bu baax a baax yàlla def ci moom ak wér muy mot Cissé mii toog dëkk ba postu Kër Ayib moom tey lu njiit njaag te moom mooy njaag groupe bi tey su agsee fi yàlla ak mot Cissé la te su ko neexoon tey lii lépp du ko def ci groupe bi ñii ñu ngi jóge Mbour ñii ñu ngi jóge Dakar ñii ñu ngi jóge Gambie ñii ñu ngi jóge Poste ñii ñu ngi jóge Medina Sabax ñii ñu ngi jóge Ngayeen ñii ñu ngi jóge Looyeen ñii ñu ngi jóge Caajaay ak feneen ak waa Jurbel ñëpp ñu ngi fii toog te ñëpp ay tailleur lañu kon ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaanal Mamor Diop mii di sunu nijaay di ko ñaanal lépp loo xamante ne bii moom la bëgg ci groupe bii yàlla nañ ko sunu borom fula ndax lii Assane Kébé wax ci moom ku mu doyul dara dootu la doy te xam naa ne Assane Kébé lii mu wax ci Mamor Diop wallahi al azim su yoroon ay millions tey dina ko yëkkati jox ko Mamor Diop kooku biir na ma wëlbati ko at amaat ndey ci biir groupe bi ndey ji di soxna Issa dëkk sa Jurbel doo soxnaam war na lor mu taxaw ne man bis bu sama soxna si amee doom bu jigéen dinaa ko tudde soxna Issa keroog ba yàlla defee doom ji ñëw mu nekk góor mu woo soxna Issa ne ko man de yaakaar jama amoon yàlla suñu borom moo ko weddi waaye nag nañ ñaan yàlla leneen ñëw su leneen ñëwee tamitam te yàlla na doon jigéen te su doonee jigéen yow laa koy tudde kon loolu groupe bi dong moo ko waral kon yàlla nañ yàlla gën a suturaal yàlla gën ñoo may wér gën ñoo kartanal
ba lépp lu ñu bëgg suñu groupe bi suñu borom defal ñu ko. yéen ñi nga xamante ne bi nag yéen a nekk ay gan te ñëw si groupe bii nekk ay tailleur dañoo bëgg ngeen ñëw ñu ànd liggéey bi. ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi ànd ak ñun liggéey bi mooy seen tawféex mooy sunu tawféex parce que groupe bii day yàlla xam ne ku si dugg doo ko rëccu te kenn ku nekk yéen ñii fa ngeen nekk di fa liggéey dëkku leen Touba donte fa nga nekk tey su ngeen dëggalee seen bopp ak kenn ku nekk fa nga nekk wane groupe bi jaay fa groupe bi wallaahi azim su doon ba kee dugg la sax dinañu la fa fekk ñu andi ñëw defal la fa si groupe bi. li may wax man maay secrétaire groupe bi kon li may wax lu nekk ci man la te li may wax itam mbooloo mi mën nañ koo seede ku si nekkoon Tamba tey te dëggal sa bopp yàlla seede nañ ñu fekk la Tamba ñoo def ci fi groupe bi ak feneen fu mu mën di doon ñi bokk Mali ñi ngi may dégg ñii xam nañ li may wax waa Mali ñi ngi si waa Guinée ñi ngi si waa Côte d'Ivoire ñi ngi si kon groupe bi dafa law kon sëñ bi ñi ngi lay ñaanaat nga gën ñoo ñaanal gën ñoo yokk gën ñoo ñaanal bu baax a baax ba groupe bi gën a law loolu rek lañ leen doon ñaan maa ngi wàcce waat kàddu yi su ko defee Mamour Diop su ko defee nga ñëw dugg présenté wu yaag équipe bi nga xamante ne bii ñoo war a dugg ñu continuer liggéey bi. fekk fi samay mbokk fekk fi samay xarit ak samay am di jàmm ñu di ma gërëm ak di ma sant teg ma foo xam ni sama martaba sax àggu fa jigiw ko waaye maa ngi leen di bàyyi ak yàlla mi nga xam ne moo nu boole bind ñun ñëpp di ñaan ci barke borom dëkk bi yàlla suñu borom defar suñuy mbër ñun ñëpp yal na yàlla defar suñuy mbir ñun ñëpp ci daraja yent bi barke alxuraanu karim soxna Mbène Lo ñu ngi lay sant yaag sa mbokku daara soxna maam Diop duma la fàtte ñu ngi lay siyaare soxna Penda soxna Njaay Jeng maa ngi lay siyaare bu baax a baax sang bi maa ngi lay siyaare bu baax gisuma la noo ngi lay siyaare sëñ Saaliw kii moom it sama mbokkum téer la barki démb la yàlla dogal ma dem palaasam ñuy waxtaan palaasam ma nga ne moo sëriñ sëy ñoo taqaloo muy nit ku baax ku bari xam-xam ci liggéey bi di ku mën a yaatu la tamit maa ngi jégg lu baax dama laa gisul woon waaw dama laa gisul woon di nit ku baax yàlla xam na ko am naa pas-pas mu tàbbi ci liggéey bi waaw ndax leer na ma ne dañuy yokk rek waaye duñu wàññi mukk loolu moom xam nañ ko bu baax a baax kon nag sëñ Modou Cissé maa ngi leen koy présenté sëñ Saliou mi sama mbokku taalibe la ma nga dee waaw ma ngay ñëwee fee borom xam-xam la ci jàmbaar démb laa koy expliqué affaire bi mu ni ma bu soobee yàlla lu ma doon def naa ko bàyyi ñëw te di yaakaar naa dina ànd ak ñun liggéey bi bu ko defee ñu ñaan rek yàlla sunu borom dolli ñu kartan defal ñu suturus àdduna ak àllaaxira ba keroog ñuy ñibbi moo tax du ñu fàtte kenn dund ba fàttewuñu ko ñoo ngi koy siyaare mook doomam sëñ Mor Sène kooku nee naa ko moom suñu rakk la ci kër gi la dëkk comme ni fi mutti rek Iba dëkkee bët boobu lañ ko xool noonu lañ ko jàppe muy sëñ Mor Sène ak sëñ àll ba mais ak sëriñ Galas Seck ñett ñii moom fu ma leen fekk lu ma sañ a defloo mutti rek dinaa leen ko defloo lu ma sañ a defloo ak sëñ Mayib Thiam bu may lim sax daanaka koñ bépp laay lim ñëpp laay lim kenn ku ci nekk jox nañ ci sa bopp loo xamante ni sii fu ma la fekk lu may defloo sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay wala sama doom dinaa la ko defloo te doo ko sañ a bañ wala mu gën a gaaw soxna Mbène Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax moom Baye Daam di ko ñaanal jàmm sëñ Mat Saxir Ndiaye ak waa këram ñu ngi koy ziyaare di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ñaanal ñëpp sëñ Mat Saxir Ndiaye ñu ngi koy ziyaare bu baax sëñ Adama Mbaye ñu ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay. moom lay waxoon sànq si gannaaw avant conférence bi di commencé ñu wax sëñ Madi yal na yàlla yokk la te barkelal yàlla gudd sa fan
ndax wax dëgg yàlla depuis ñu commencé lii ba léegi nii mosuloo ko utee heure bu ne yaa ngi teew di wax loo xam ne buñ fi jógee dañ koy jëriñoo fii ba diwén heure bu ne gaa yaa ngi jël vidéo di ko sànniwaat si groupe bi ñëpp di si bàyyi xel googu nag dafa doon loo xam ne nit boo ko wax lu koy jëriñ il faut mu bàyyi ko xel ndax yaakaar naa ñi ñu fi nekk yëpp ku nekk jaar na si daara rawat naa suñu sëriñ mu Maam Mor Diop mi nga xam ne tey moom lañ fekk si fii nii fii si Touba doon na koo xam ne dagg na itteem ay yoon di jóge fu ne jóge na Dakar ay yoon di ñëw Saloum jóge na Dakar ñëw Diourbel tey nag ñu ñoo ko fekkale si moo tax kerek si guddi bi may wax ma ne lépp loo xam ne tey ñu ngi koy def ñoom fekk seen jàppante te ngeen xam ne tey ñi teew nii ñekko ne ñoom kese ñoo bokk si groupe bi am na ñeneen ñu xam ne sax bëgg na ñëw te ñëwul muy groupe démb ak tey ñi nga xam ne teew neen ñu dalee suñu xarit di Modou Cissé yaakaar naa tudd nañ ko fi tuddal ko Modou foofu mënti nekk yëkkati sa loxo askan bi mën laa xam ne kii mooy Modou Cissé jóge poste Sukare ànd ak soxnaam muy Fatmata Cissé aw bu këram mooy def Fatou Cissé na taxaw ñëpp a xam ne kii mooy Fatou Cissé muy suñu awo waaw ñu mën ko gis Fatou Cissé joxo nga taxaw gars yi mën laa xamee ne kii mooy aw bu këram di soxna Modou Cissé moo nekk ne ñi ngi ànd ak suñu xarit bi ñuy wax Ala Cheikh Touré di doomu ndey Modou Cissé foo leen gis nga xam ne moom Modou Cissé benn leen Ala Cheikh foo mën a taxaw itam taxawal gars yi mën la gis ràññale si mbooloo mi ñi ngi ànd ak suñu président Mame Thierno Ndama Darou borom Medina Sabax ki nga xam ne tey boo jógee mu jóg boo jógul mu jóg te bu ne gars yi jóg leen ñëpp ànd moom jóg ngir lan oyof ak laa biir Mame Thierno itam jóg nga taxaw si mbooloo mi ñoo xam ne mooy président groupe démb ak tey macha allah bu ñu fa jógee ñëw si suñu nijaay Ibrahima Socé donc koo xam ne mooy itam kilifa la si groupe bi waaye nag ku am engagement la ku ko xool ku ne yaakaar naa boo tayaloon sax boo ko xoolee dama jóg ànd ak moom Cheikh Ibrahima Socé jógoo gaa yi xàll si groupe bi. bu ñu fa jógee ñu ngi ñëw suñu xarit di Samba Kébé borom ngeen sabax nekk fee sa Saloum muy Samba Kébé mooy itam jóg a taxaw gaa yi xàmmee la. suñ fa jógee ñu ñëw Diourbel di ànd ak mbay luum jógewu Diourbel tey nag mu ngi jóge bu Louga côté bu ñuy wax Poutou sa gannaaw Louga sa tefes ba foofu la jógee ngir groupe démb ak tey moo ko ñor mu ngi ñi ñëwaat Diourbel ànd ak Babacar Sène muy ko am pas-pas si groupe démb ak tey moom yaakaar naa jaasi la loo ko xëccee mu ñu fekk si la macha allah Babacar Sène ñu ngi la siyaara Basirou Konté ànd ak Babacar Sène daf délégation mooy da ñëw na macha allah bu mu fa jógee ñëw suñu yaay di soxna Isa Fall kooku moom dama ne jigéen ju mat góor la waaw mu ngi noonu soxna Isa Fall mu ngi noonu ànd ak gune waaw mu ànd ak Absa Diouf mooy itam jóge ba Diourbel ñëw fii Absa Diouf jógal gars yi man laa xamee si mbooloo mi bu mu fa jógee ñu ngi ànd ak ku ñuy wax Fatou Gueye mooy itam jóge Diourbel mooy itam ñëw muy yaay Fall ndeysaan ak suñu xarit Mbay Ngom sànq la doog a ñëw waaye moom itam ndeysaan ku am ité la muy Mbay Ngom doon création rafet yi jóge Diourbel ak suñu xarit suñu doomu ndey di Adama Mbay yaakaar naa ku ne xam na ko mooy caméraman bi taxaw ni tiim ma mu ngi ànd ak soxnaam Sukay Balde di madame Mbay borom ataay bu neex bi moo ne ku doon taxaw aw buru këram macha allah bu mu fa jógee ñu ñëw si suñu xarit Njóogu Juuf jóge ba caacaay muy borom dara bu bula bee nekk sama gannaaw borom daa mu nu rafet bi Njóogu Juuf jógoo gars yi mën naa gis xàmmee la suñ fa jógee ñu ñëw si Babacar Cissé jóge poste Sukare ànd ak ñoom Modou Cissé ñi ñëw fii Babacar Cissé jógoon moo nga xàmmee la waaye nag dafa def lu am solo ànd ak soxnaam muy soxna Aram Touré madame Touré jógoon ñu xàmmee la itam ah ñaareel bu moo ngi noonu ñaareel la de am ñaareel waaw boo demee après ñu dem madame Babou ñu ko gën koo xam si mère maram Adja Mara waaw jogoon nga taxaw gars yi xàmmee la madame Babou moom itam mu doon jigéen joo xam ne mu ngi jóge ba poste Sukare yi yaakaar naa groupe démb ak tey moo ko ñor ba ku jóg mu ne ko doom fi bàyyi macha allah madame Babou jërëjëf. ñi ngi ànd ak Alioune Touré jóge ba diwaanu Gambia di Serekunda jóge bàyyi itam yëpp ñëw bu fii nii Alioune Touré mu nga ne waaw ko am solo moo nekk nu mu itam am guni ko am fasaa si lim nekk la. ñi ngi ànd ak Aline Seck jóge ba Dakar muy man mii di wax
waaw waaye nag dama ànd ak sama ñaareel muy soxna Amina Touré mu ngi nee toog dogo taxaw ga xàmmee la voilà ñi ngi ànd ak suñu oustaz di Madi Cissé mi nga xam ne moo doon wax loo xam ne tey dafa ne askan bi oustaz Madi Ñang kon Madi Ñang laay dama jum na sëñ bi baal maa rek maa di ñaan yow doon booy sama rek yéen a goli si séeni gi de waaw oustaz Madi ñu ngi koy ñaanal yàlla mooy itam yal na yàlla yokk ko tabarkel ko mu ngi jóge poste kër yi dagg yi itam yëpp ñëw fii si groupe Demb ak Tay muy oustaz Madi yaaga naa moo doon conférence jël muy taxaw di gars yi di ko xool waaw ñu ngi ànd ak suñu xarit Babacar Touré jóge ba dëkk bi ñëw wax kër moo kan nit sa croisement Ndiba Ndiayane nga sanci Ndiba muy Babacar Touré borom ñaari golon yi ñu ngi ànd ak suñu xarit Assane Kébé dëkk ba Sine Maam Abdou mu ngi si côté Daaru Jolof moom itam lépp loo xam ne jàppoon na ko rek bàyyi na ko ñu fekkal si Maam Mor Diop fii si Touba muy Assane Kébé ñu ngi ànd ak suñu xarit Modou Wade mu ngi jóge ba Mbuur bàyyi bépp itam ba guddi gi def fii de France yi moom itam macha allah Modou Wade Loum Couture moom itam mu ngi jóge Dakar muy Basirou Loum mu ngi ne taxaw macha allah mu doon loo xam ne mbokk yi yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi Touba di nawalee Mamour Diop di rek Mamour Diop di way juru Mamour Diop ñu ngi leen a xamal jëmm ji jëmm du ko gën ndax ñun xam nañ si dara tey groupe Demb ak Tay yaakaar naa bu ñu xamlante nit ñi ba ñu du ko fekkale si du ma wax ne man la waaye ne lépp yàlla la rek waaye damaa ñëw expliquer ko mu doon koo xam ne ko am façon moo nekk nii mu doon koo xam ne itam fépp fu ma sa dajee rek kàddu gu mujj moom leen ko jaglee ngir lan dina jugu yàlla may daf ko gëm te da koy doxee fa mu nekk Dakar di ñaw mu ngi fi jël ay xale yoo xam ne mu ngi leen tàgg si alxuraan di leen jàngal te wallahi boo ñëwee si atelier bi da nga fekk gune yaa ngi toog di jàng te lépp loo ko boole ak métier mi ngir lan bëgg xale yi xam ngir lan bëgg diine bu mu tumuraanke foofu noonu kon kii ni nga ko ñaanee yàlla mu yàgg fi te ñu ngi wax ne ñun groupe Demb ak Tay lii ñuy wax ni dañ koy dugg si groupe bi ñëpp di jàkkaarloo moom képp koo xam ne ñaan leen la nga xam ne yaa ngi des gannaaw xool say morom ñëwal ñu ñëpp ñu bokk jàppante fii yaakaar naa ñu ñëpp benn leen amul xaajal amul ñaar benn groupe benn groupe Demb ak Tay rek benn la Demb ak Tay rek tey mooy démb mooy tey lii kese la waaye nag nañ ñaanal jëmu ji nga xam ne tey moo ko kere muy Modou Seye wér ak wér la yàlla dafa ko fas waaye zaana wa baatina asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara bu wér di nuyu ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di sant yàlla bu baax nag di jégalu ci kàddu yi xam ne lott nañ trop ci wax ci mbooloo waaye dafa di lu mënta ñàkk rek ñu bëgg koo seedeel mbooloo mi mu di groupe bi ak ni muy doxee liñ ci seetlu ak yéeg-yéeg biñ ci am gannaaw bu ñu nuyoo kilifa yi fi jiitu yëpp ak seen kàddu yi ni mu rafetee macha allah di ndokkal sëñ Mamour Diop ci bisam bu tedd bi ak ñi fi teew ñëpp di sant bu baax di gërëm ñëpp ñiñ ko bokkal di nuyu suñu soxna yi ñu àndal ñëpp jógee ci gox yu sore di nuyu ñiñ bokkal liggéey bi ñëpp nag di leen jaaraamal bu baax a baax a baax di wax ne man maa ngi waxee ci côté social nga xam ne mooy jàppalante bi nga xam ne groupe bi mi ngi koy def ndax yu bari suñu mbokk yi ñu jiitu wax nañu ko ñu ngi nuyu suñu ustaas bi Serigne Madi Cissé suñu dëkkandoo la ci poste wala Serigne Madi Ñang macha allah ñu ngi jégalu bu baax a baax di wax ne nag xam nga ñang mu sorewuñ waaye duñu kal nag te nañu xaw a juum rek macha allah te ñun ñu sopp séet yi lool nag kon naa kon loolu la waaye ñu ngi nuyu suñu aawo yi yëpp nag wax dëgg yàlla aawo yu ñaawul yi nga xam ne ñu ngi ñuy toppatoo ca suba ba léegi dalal suñu séet yi wax dëgg yàlla te itam nag ñu ngi ñaan séet yi gën a yokku seen jàmbaarte ak itam seen bëriwaay gën a yokku ndax ñoom sëñ Madi dañuy bégal góor ñi séet yi waaw dañuy dundalaat kër yi loolu am na solo ñi ngi sant yàlla di delluwaat ci macha allah mu ne séet yi mooy ñooy ruuw ci doomu aadama waaye li nga wax rëy na macha allah
jërëjëf kon yàlla na yàlla yokk seen mën waaye nag ñu topp seen mag yi aaw buuru këram yi xam ne kër bu neexee nag ah yaay xale yi la waaw loolu am na solo waaw ñetti xaaj yi bàyyi naa ko ustaas yi waa léegi aaw buuru këram man waxuma buuru këram aaw buuru këram aaw buuru këram aaw en tout cas buuru kër gaak ki moom kër gi yëpp daal en tout cas aawo yi moom mënuñoo dem bàyyi leen loolu daal laay wax man waaw ñooy ndey kër yi daal macha allah kon nag sëñ Mady xam naa moom fi mu bëgg jëm rek mooy góor daal dafa war a diis gann nag am aawo 2e 3e ba ci 4e moom ñu ngi koy ñaanal góor ñëpp macha allah Serigne Modou Cissé ñu ngi lay ndokkale ci groupe démb ak tey ak jëf bi nga xam ne moom la ci jëf bu kawee suñu njort lool nag ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne njàmbaarteem moo tax ñu teewaat ci groupe bi tey gëjoon nañ ci ab diir bu yàgg boo xamante ne nii waxuñ ci defuñ ci te loolu li ko indi woon mooy tawat nag yàlla moo koy teg doomu aadama tawat boobu nag biñ ci tolloo li ñuy wax ndimbalante di social ñun dafa feeñ ci ñun moo tax ñu bëgg koo seere ci groupe bi te itam nag bëri na ci góor ci ñum feeñ waaye ñun suñu bos bi dafa spécial ndax nit ki buy mën nga di ko dimbale sax am na solo lool waaye ay mbokkam dinañ ci jàpp waaye ki mënul nga di ko dimbale ba mu yëg ko ay mbokkam yëg ko loolu groupe bu démb ak tey dañu koo defal ñun ba ñu yëg ko bu yàgg-yàgg nag loolu nag wax dëgg yàlla yaatu na ci groupe bi ñuy wax ne maanaam mbir la mu am solo moo xamante ne nii bokk na ci jëf yi groupe bi di def di ko jëmale ci membre groupe bi di ko jëmale sax ci ñi nga xam ne maanaam nekk nañ di suñu mbokki tailleur di am jafe-jafe ci place te ñoom ñi di ko taxawee loolu ñu ngi koy seede di ñaan yàlla yokk loolu di wax ne membre groupe bi nag comme sama sang yi daf ci bëri moo ñu xaw a bàyyeeku ñi waaye ñi ngi woowaat ñëpp rek di nekk seen ginnaaw di wax ne bu ñu takkaayoo nañu góorgóorlu fekk si ñoom Modou Cissé ci bopp bi xam ne lu amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am kon nag tànki kanam yooyu na nga fexe ba bokk ca bopp ba bu ko defee yàlla mën naa dogal dara du la ci rëcc te lépp njëriñ la sëñ Mamboor Diop ak ñi jiitu ñëpp seen waxtaan rafet na macha allah waaye ñi ngi seede na daal wàll googu daal di wàllu social ñi ngi ci woowaat mbokk yëpp di wax ne jàppalante lu am solo la ñi ngi leen di sant nag bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla yokk xéewal yi bu baax a baax a baax di rafetlu lool jotaay bi macha allah ñi ngi jégalu. rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa Touba yëpp ndax buñ ñëwee Touba ñëw fa si benn quartier mel na ni ci Touba yëpp lañ ñëw ba tax na suñu nuyoo ci Touba ñu ngi koy jaarale ci Serigne Mamor di suñu nijaay di suñu kilifa mu jottali ñu ko waa Touba yëpp di nuyu waa këram gi muy jigéen ñi njabootam gi nga xam ne moo leen jur ak ay rakkam ak magam waaye juróomu jigéen mu ngi nii toog ñu ngi koy ziar di ko ñaanal fan bu gudd ak yaram bu sedd guy barki yonent yàlla Muhammad di nuyu mbooleem ñoo xam ne nii ñëw nañ fekk si Maam Mor si bés bi nga xam ne moom lañ ko jagleel tey di nuyu président bi Maam Thierno Dieng ak Modou Cissé di nit koo xam ne ku am Pastef la moom itam ci li muy def man ne dama jàpp ne groupe bi su ma siy dugg gannaaw yàlla Modou Cissé moo tax ndax moom moo ma ci soxla man it ma nangul ko ndax man mii di wax ni ak yéen wala rek way juróom bu góor laa ba tax na loolu ci laa jaaree ba mun a dugg ci groupe bi ànd ak ñi ñu ànd ak ñëpp démb ci oto bi ñëw fekk la ci fii Serigne Maam Mor gannaaw loolu maa ngi nuyu suñu jigéen yu baax yi toog soxna Issa Fall jiite leen may nuyu ñëpp te di ko jaarale ci loxoom di ziar ñi fi toog ñëpp
di wax ne man groupe démb ak tey ba ma ci duggee awma ci réccute ndax man ñu bari tey laa leen door a gis ay ñoom mbay lum ñii ngay dégg ñoom Babacar Ndiba Ndiaye li ñuy jegee Babacar tey laa koy door a gis Samba gis naa ko wan mooy biñ doon def défilé bi Médina Sabakh te loolu guddi la woon booba ba léegi su ma tasewaatoon na moom sax duma ko xam kon ñëw bii ma ñëw fii am na solo pour ma xamanteeg ñeneen ñi xamante googu nag gannaaw bu mu amee dañ ko boole kóllëre ak rafetal ko lool ak bëggante ndax bu ñuy wax ci groupe bi ku ci wax ku nekk rek sa morom bu ñëwee lu gën a rafet lay wax ba pare walla mu wax ko ci yow loolu du njistal dëggu la ba tax na ñu ngi ñaan yàlla yokkal ñu dëggu googu noonu li ñu man ren déwén yàlla nañ man lu ko ëpp te yàlla may ñu wér ñun ñëpp may ñu tal ak fekkee te bu mu am benn gàllankoor di ñaanal Serigne Mame Mor fan wu gudd ak wér-gi-yaram ndax moom royukaay la yéen bu ngeen foogee ne yéen rek ko moom moomu leen ko yéen rek de ñun ñii si lañ bokk man dama koy déglu saa yu nekk te lu mu wax lu ne bu ma ko dégloo dinaa am lu ma ci jëlee su ma jëlut yëpp it danaa am benn affaire bu am solo bu ma ci jël jàpp ko muy dëggu pas-pas ak njàmbaarte jaamu yàlla wax lu baax def ko defal nit lu baax fonk sa liggéey te liggéey ñàq du réer nañu gën a jàpp suñu métier yi loo ci liggéeyal nit xolam sedd buy benn fukki dërëmi CFA wallaahi dina faj lu xam ne téeméer moo ko doon moo ko waroon a faj loolu barkeel moo koy def kon li ñuy boole muy métier bi nañ ci dëggu loo ci liggéeyal nit bu ngeen waroon a bu la waroon a fay ñaari junne mu fay la juróomi téeméer te yéen a ko d'accord liggéeyal ko liggéey ñaari junne su xolam seddee yow sa juróomi téeméer yooyu dina la fajal njëgi ñaari junne man dama gëm loolu man ndax man loolu laay dund boo demee suma place man kenn man maa fa nekk apprenti da ngay am toog ak moom ay fan mu bàyyi la fa dem dawali Jakarta wala mu dem defi leneen man kenn man maa nekk suma place maam Thierno mi umput ko ak Modou waaye de óor na yàlla ne mboolem lu ma fa am rek dama ciy sant yàlla ndax li ma ci bëgg a def maa ngi koy def man Banjul laa nekk ko doon fa ñëwee fa laa jàngee métier yi toog fa am naa fa fanweeri at waaye li ma mun tey ak wala li ma def ba ma nekkee Gambie mënuma ko woon wallaahi lësi bi ma ñibbisee Médina Sabakh ci laa door a mun a tabax kër gu ma dëkk ci laa gën a mun a yore suma njaboot ci yar leen ci ni ma ko bëggee wala boog ci ni ma ko yàlla sante wallaahi lësi kon su ma ñibbisi bi man réccuwuma ko ma bugg nag ñun ñëpp ñu gën a jàppante gën a fonk suñu liggéey xam ne lii xam naa ne ñu bëri ñun ñëpp ñu ngi fi de xëy na sax mun nañuy bañ a bokk ci deret waaye mbokku xaqiqa moo ñu téye moo ñu tënk ñun ñëpp ba tax na nañ gën a dëgëral suñu diggante dëgëral suñu groupe bii nii ba du am tànki gannaaw mboolem ku ko bugg a yàq ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew tey ñun ñu dëgg ci ba du yàqu loolu lay ñaan di ko ñaax mboolem ku fi teew di gërëm ñëpp nag parce que su ma limee mun naa juum ci turi nit wala ma fàtte ko waaye du ma lim waaye damay ñaan yàlla jàppale ñu dëgg-dëgg jàppale barki yonent bi barki Cheikhu Tidiane yàlla defal ñu jàmm ju jàmmal barki Seydina Mohamed maa ngi gërëm ñi fi teew ñëpp oustaz Niang ñu ngi lay ziar yow it bu baax dégg naa li nga wax man dégguma woon message boobu waaye su ma ko déggoon wallaay lës yi dinaa teew si kattanal yàlla waaye gannaaw ren passé na ñu ngi ñaan yàlla ñu fekkee ko yeneen at
teel a yëg message bi ndax ñu mun a ñëw teewal la ndax ñu ni loolu rek lañ am pour fayee la ko. maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ba tey Serigne Touba mi nga xam ne moo samp dëkk bi te samput ko si kaw doomu aadama yi waaw mu nekk dëkk xéwal man at bu nekk damay ñëw fii di màggal si neex te du ma murit waaye damay ñëw at bu nekk Mbàkke laay dal bu ma ñëwee ñi may ànd dina ànd ñoom ñu dem si jumaa ji dem si xabru yëpp mu paase ma ñibbi ak jàmm ñu ngi ñaan yàlla màggal ñëwaat fekkaat ñu fi yeneen te ñu mun a ñëw te luñ ci def waaw te luñ ci def rek yàlla waaw incha allah waaw waaw yëpp nekk xiwal rek maa ngi sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf. ok sa ginnaaw bis bi nekk bis boo xamante ni bii yàlla nañ sunu borom jàppale ñu àggale ko ci jàmm beneen bii ñëw itam ni tuur bi neexee beneen bii ñëw yàlla na dàq tuur bi te mu ànd ak wér ak wér la bisimilah Mame Mor Diop. inna waliyallahu wa ma tawfiqa illa billah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di ziyaare suñu kilifa Serigne Moustapha xam naa ni dana gàtt waaw kon li ñuy def rek mooy cant goo xam ni dañ koy tibbe ci sunu xol te yàlla rek tax di ko sant jullit ñi nga xam ni ñoom lañu yàlla booleel ñii di ay mbokki deret ñii di ay mbokki meen ñii di ay mbokki dëkkandoo kenn ku ci nekk nga ànd ak sa yéene ànd ak sa cofeel lu ma nekk nga ne ca ndax man lii may dégg ci baas bi mu jëm si ci man ak man li ma xam ci sama bopp daa bokkut moo tax damay xaw a am kersa lool bu ma nit ñi dee tagg wala ñu di ma waxal lu baax waaye nag nit bu ko yàlla baaxee noonu rek lay doxe la mu am ci mbaax ku mu seen moom lay tibb rek jox la nga daal di baax nit ñëpp waaye li ngeen di wax ci man gisuma ko ci sama jëmm ji di ñaanal sunu waajur wi ñu dese yàlla sunu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram xam naa ni samay wax ci moom mënta sori waaye li ma xam daal moom moo di ku may ñaanal daal nanga ko ñaanal ndax man bu amee ñaan rek li ma bëgg lépp am naa ko tegtal ko fi muy jaar ba ñu bu ko defee ñii nga xam ni ñoom laa àndal di soxna Maam Diop Diagne ñi nga xam ni ku ma xam ku ne xam nga ma ak moom mu dem ba ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp xam nañ ni sama relation ak moom mënta paase wala ku ma bokkal ndey mënuma paase ni ma mel ak Maam Diop mënuma maa fexe ba paase loolu te loolu yàlla rek moo tax ndax man Maam Diop defaluma ko dara amaluma ko njariñ tamit waaye moom daal yàlla mi ko baaxal moo ko baaxal jël ab xolam ak baaxam saa bu jógee bay jëf lu baax wala muy wax lu baax day mel ni yàlla da ko naan jëkkeel Mame Mor Diop mu jiital ma ca bu dee lu muy defa bu dee lu muy wax waaye may leen ma ci attaay ji bu dee lu muy waxa ak lu mu mënti def sama jëmm ji la ciy jiital loolee nag maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax di sant sama jigéen bi soxna Kumba Jabaay moom it di ko yàlla baaxal di wax ni alxalbu chatra moom la arab yi wax xol yu sell yi dañuy gisee cofeel gi ma ko ëmbal te yàlla dong tax muy soxna Kumba Jabaay yàlla rekk lañ koy seereel la ca tege muy soxna Maam Say mi nga xam ni sunu sëriñ la
suñu kilifa la ndax ki nu yaakaar ci suñu bunt ci Serigne Touba moo koy denc kon moom itamit ñoo ngi koy jox ab cër bu baax a baax li ñëpp di wax rek boo limee da ngay juum sama nijaay ji ci biir tamit di sama nijaay Modou si maa ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit mu yàgg feek ñun gan ñi nga xam ne nag moom maa ngi ñoom a ànd liggéey bi séq ko ñoom xam nañ man xam naa oustaz Madi maa ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi di la ñaanal yow tamit yàlla sun borom dolli say xéewal yokk sa xam-xam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu loolu jàllee mu mel ni métier mi nga xamante ni si moonu boole ak li nga xamante ni si moo tax mbooloo mi jóg loolu lañ bëgg a ànd ak yéen faram-fàcce ko ngeen xam ko bu baax a baax ndax ñun lu nu boole rek ak lu nu séq ci ak rafetal nañu xam ni mi ngi jaare ci téyeer bii nga xamante ni si moom la ñu yàlla boole waaye ci loxol kan Serigne Modou Cissé muy coordonné di boole di rafetal ba mbooloo mi toll nii mu toll waaye nañ ñu may digloo tuuti waaye nag bu ko defee loolee mu nekkee mbooloo mi tey ji li bokk ci assistance sunu mbooloo mi buñ ko xaajan ñetti xaaj benn bi rek moo fi teew waaye ñaar yëpp dañoo absenté te ku xam Sénégal loolu waru laa jaaxal ci mbooloo mu Sénégal waaye foo demee ci mbooloo way dëggal yi rek ngay fekk ca kanam ñuy dox di def ak a wax di jagal di dindi yu taq ya di defar yu rafet ya di ko gën a taaral et cetera noonu rek lay demee ñuy sant kilifa yi nekk ci kanam bu baax a baax a baax mbooloo mi bari nañ lool bokkuñu fu ñu juddoo bokkuñu fu ñu yaroo bokkuñu ku ñu yar waaye li ñu boole mooy métier bi ñu dajee ci métier bi kenn ku ci nekk dangaa bàyyi sa jikko ñu daje ca métier ma métier mi di lu yàlla barkeel comme na ma ko daan waxee métier am téer ma nga commencé ci yonent yàlla Yaxya ba fii ma koy waxee ak yow képp koo xam ni jox na ko àq ji ci war mu teral la man xam naa ci dara yow xam nga ci dara keneen xam na ci dara loolee nag la ca jiitu mooy defin wa ak na nga koy defee ak ña ngi koy defal lu mat a xam la ak nag na nga ko doon sàkkoo ba nga ko sàkkoo ba noppi na nga ca jotee ba nga ca jotee na nga ko doon jëfandikoo loolee lépp aw doxin la wu am ci téyeer woo xamante ni si munta ñàkk rek ñu di ko faram-fàcce bu baax a baax a baax jàng téyeer léegi bu fekkee ni ku fi jàngan téyeer ci 1984 wala nga naan ba keroog ngay ñëw 95 bokkatoo gone yi léegi lu ngeen di jànge bokkatu leen ndax sama yaay ngi nii toog fekkee na ba tàyyi ma dem yóbbu am machine marché occas di fekk suñu place ñu añ ba noppi ma bëgg añ si ñun ma du ci dal fekke na ko ba tàyyi ak leneen ak leneen ak leneen demal naa bañ ni day fo jàngut métier waaye lu baax ci boppam moo yombut moo yombul ba tax na boo koy wut képp ku la ko yombal rek moo la ko xañ xoola àjjana fa mu ne chaque jour ma wax ko àjjana ma nga ca ginnaaw yuur gu wala ngaan ak bàq gu sotteeku gis ngeen àjjana fa mu ne dangay faatu ba sa yax ànd ak suuf si jaxasoo sa yuuru bopp ànd ak suuf si jaxasoo nga door a am àjjana kon àjjana yombul yaakaaruma ni dangay wàcc sablal rek yor say tànk dugg àjjana déedéet kon fa lu baax ne dafa sori nañuy góorgóorlu te xam ni kuy wut lu baax yàlla da koo def ab saaku ba mu ko defee ab saaku ba muy bëgg a fees
mu mottalee ko ay jafe-jafe ak i tartar boo commencé tartar yi ni jalañ nga daw doo mus a jot ca lu baax la lu bon saytaane da koo def ci ab saako def ko ca ba muy bëgg a fees mu mottalee ko ay rafet ak i baax boo nee bërit dal ca lu baax la nga yaakaar ni fii mooy yoon wi nga nuur ca da ngay dem a dem ba jot ca lu bon la dootoo mën a dëpp kon nañu xàmmee yooyu bu baax a baax bu ko defee bala maa dugg ci métier mi juróom wi wee toog di sama yaay Mame Bousso Sy ak sama bàjjan Ami Diop waaye di ci teg sunu nijaay ji nga xam ne amuñu lu dul moom sunu nijaay Modou Sy di ci tega tamit mboolem njaboot gi ci kër gi ñëpp bàyyi wuñu kenn nee na mi ngi leen di xamal ne xolom sedd na lool ci ànd gi nga xam te ni si ànd nañ kook moom rawati nag ñun ñi nga xam ni ñooy man di dox di dem fa moom ak di ko fekki nee na xolom sedd na ci ñun lool waaye Njaay loolu dañ la koy delluwaat bu baax a baax dañ la koy delluwaat bu baax a baax dañ la xamal ni la loo nu sant rek bu dee benn ñu ni tamit sant nañ la fukkam la ca des nag moom moo di ak mbokk lañu yàlla boole jaawale woo ko fëttoo ko fàttali woo ko te mboolem lu ci war a tamit yaa ngi koy def muy nag ci zahir ak ci baatin loolu moom man mii toog xam naa ko bu baax a baax ndax boo doon wut ak maasa mën naa am nga romb nu fi boo doon wut ab àndandoo mën naa am nga romb nu fi waaye ba yàlla defee ci coobareem dangaa nangu li yàlla def muy mbokk gi ba noppee tamit di ko puukarewoo dinu fekk si ci saa su ne ci zahir ak ci baatin lu nu am mu tuuti nga naw leen ko ba mu toll ni ba mu yaatu lool rafet lool yiw lool ba ko gis sopp ko te yàlla dogal na xañ na nañ war a mel melu ni waaye chaque jour li ma koy waxee rek nit ku baax ku mu gis da koy baaxal kon Njaay ñu ngi lay sant yow tamit jéego yi yàlla na ko sunu borom gërëm yàlla na yàlla wéral cër yi yàlla na yàlla guddal fan wi yàlla na yàlla def say mébét sunu borom defal la ci nga def ko nam la soobee te nga ànd kook ñun barkeb sa maam ji sell ja sëriñ Darou Assane Ndiaye barke Seexul Xaddim barke alquraanu karim jërë ngeen jëf li nu boole muy métier tailleur mi nga xam ni moom la nu yàlla boole di métier mu yàlla barkeel di métier moo xamante ni tamit métier mu sutura la métier mu jullit la waaye ku bëgg lu baax ku nekk tamit boo ko toppee jox ko àq ji mu war a am yàlla mën na laa dimbali. ba tax na ñun groupe bii nga xamante ni si ñooy groupe démb ak tey directeur Serigne Modou Cissé coordination Serigne Aliou Seck ñu àndandoo chaque année ñu mën di ànd di daje di def conférence saa su ne di waxtaan ci sunu biir ni ñuy gindikoo ba métier mi gën a jëm ca kanam mbokk yi métier mi nee nan mi ngi yàqu wala métier mi nee nan mi ngi deltu ginnaaw loolee nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko séq chaque jour dama leen di wax nañ ciy taxaw di ci defar taxaw seetlu bu baax a baax la ca jiitu moo di nii ko sama naatangoo waxe léegi nga xam ni nee na palaasam mel na moom dong moo fa ne te loolu di lu yaatu fi mu nekk nii ci métier tailleur te métier bu ñu demee ba daanaka mag ñi doo nga ko dese gone yi nangootuñ koo jàng kon day mel ni métier mi dafa cate ndax métier tailleur comme ni bëccëg ak guddi mel noonu lay demee day jékki-jékki ni bëreet dox ba nga yaakaar ni dootoo manqué dara mu jékki-jékki ni tekk ba nga yaakaar ni yow yàlla da laa fàtte loolee nag dafa am lu mu laaj ci organisation saa bu demee ba nux-nuxi waaye bu taxawee na ngay doxee ba doo saalik ci ñaari point yooyu tailleur bu ci nekk war na koo mën a xam ndax wax nañ ni mag bu fotee ci ndab fotati ca loolu di juum bëgg lekk la
événement bi nga génn te yàlla dogal nga waaye yéen te nga ñëw dimbali ngir yàlla événement bi nga xam ni génn nga ko te événement bi yàlla dogal nga gañe ci loo xamante ni si mën na la yóbbu ci ay mois yu bari yoo xamante ni si xaj na boo liggéey tamit du ca feeñ nga bëgg koo yàq ci ñaari weer loolu boo ko defee da ngay toog ba ci yàgg méreku la defut dara wala ngay xëy di jaay say machine ci njëg goo xamante ni si ba nga koy jënd yoroon nga ñetti ceem wala juróom teem te mënoo jot ca machine ba nga doon machine bi ngay jaay ndax dema dem ba yàlla dogal fi mu nekk nii li may wax nii commencé na génn nañ tabaski génn nañ korite génn tabaski kon léegi ci luñ jëm màggal ba keroog nawet biy jeex téer yu baree bari nañ doon doxee day wàññeeku léegi nag nga yor ay emprunté yoroo ko bokk na ci li nga xamante ni si moom nga jëkk di wër di organiser courant bi nga xamante ni si moom ngay consommer ci sa biir place courant boobu rek déjà loolu dafa war a doon loo xamante ni si loo war a organiser lay doon benn ba ko ñaareel yow fourniture yi ngay jënd di ko liggéeyee. waaleykum salaam sama ngay. fourniture yi ngay jënd di ko liggéeyee wax nañ fii léegi emprunté yi ni nga xamante ni si noonu la ñuy jékkee-jékki wor patron bi ci biir atelier bi wax nañ fii léegi client bi nga xamante ni si day dikk chacun sa place ci mental wala moral ni mu koy sakaasee nag bokk na ci nga yërëm nit ki dimbali ko mu yàq sa place ni nga ko yërëmee dimbali ko mooy yow li nga daan liggéey xam nga ni lii mooy normal bi waaye moom kat yàgg goo xam te ni il faut nga jàppale ko mu dem gis keneen ni ko lii mooy normal bi nekk dana daan nax kooku dikk dal ci sa kaw kon dèjà yow léegi da nga doon dimbali nit waaye yow far nga surux kon léegi waaye liñ naan boo yàggee ca njaw lee nga doon njaw am na ñoo xam ne dañoo àgg foo xam ne xàmmeewun liggéey ak bañ a liggéey liñ bëgg mooy saa buñ jógee bay liggéey rek dinañ ca gañe dara buñ ca gañewut dara toog jàpp ci yàlla moo leen di gënal di yëngu ci loo xam te ni si juralu leen dara te looloo tamit ñun ñëpp war nañoo maase ci loolu la ca tegee mooy sunu association bii sëñ Adama Mbaye mi nii mooy secrétaire bi dañu wax ni dañuy fexe ba am ay kayit yoo xamante ni si état daf ñuy reconnaître bu ñu amee marché muy génn di dugg si ci biir kër gi loolee fas nañ ci yéene taxaw incha allahu rabbi mboolem kayit boo xamante ni si état dañu koy laaj fas nañ yéene lijjanti loolu ba teg ko ci biir mbooloo mi ñëpp di ko gisandoo ku bokk ci mbooloo mi lu jógeeti ci état bu dikkee da nga ciy gis sa bopp bu baax a baax loole nag du ay tànk yu gaaw tànk yu kii la tànk yu dëggu la yoo xam te ni si foo jàgg rek da nga koy xam bu baax a baax ndax lii ñuy wax CI sëñ Modou mi leeral na ko démb lii ñuy wax CI sëñ Modou wax na ko bu baax loo xamante ni si day diire ay 90 ans yoo xamante ni si doo ci mën a laalaat dara kon nee na loolu foo koy def fu ne da nga koy xam bu baax a baax ndax mën nañ ni fi mu nekk nii loolu ku ko am rek daanaka sa dund gi yow lépp dugal nga ko ci ndax fi ne dund 90 ans moom ku ko def ko ne dañ naan yàqootoo kon nag kayit yu mel noonu bala nga koy am ba di ko def da nga koy teg ci ay normes yu leer naññ da nga koy teg ci ay normes yu leer naññ ñun ñii di liggéey ci téer xam nañ ni bu nu état jàppale woon duñu fi moroomum kenn waaye état jàppale wuñu parce que
bu fekkente ni danoo financé ñu mën a comprendre financé wul nu de waaye bu fekkente ni si prêt-à-porter bi nga xam ne si mi ngi jógee extérieur di dugg ci dëkk bi moom la ñuy jël di ko jënd yére yi nga xamante ni si moom la téer yi di ñaw ni ma leen ko waxee woon ci invité bi yére yi nga xamante ni si moom la ñuy ñaw buñ demee ba Dubaay wala ñu dem ba Maroc di ko fa jënde dikk di ko wekk ci bitig yi nga dem ba yow miy téer bi sax di ko jëndal say doom ñu di ko sol vraiment état jàppale wu ñu ci côté boobu. te boo xoolee Korité bii jàll da ngay gis ni Sénégal li ci ëpp ñaari façon lañ sol ci Korité gi jàllaa bi ak robb jàllaa bi góor ñi jàllaa bi jigéen ñi robb te loolu Coupe d'Afrique bii doo nga ma ko fi indi bi ñu demee Coupe d'Afrique lañ fa lonk ay bal yu dul jeex àndaale ko bi ñu dikkee tas ko ci marché bi benn téer boo xam te ni si gis na boppam ci Korité bii jàll astafurlah bariwut de waaye bañ demee ba xam ni Coupe d'Afrique ba jeex na te jàllaa bi baaxul ndax boo ko solee boo ko féetee ñàkk ko te Coupe d'Afrique ba jeex na mënatunoo delluwaat tabaski gi ku wax mos nga ku waxut mos nga am nañu mos man mos naa waaw maag yow kon ku ne mos na te am na ñeneen ñoo xam ni waaw yow it mos nga kon jeex na tàkk sëñ Modou mi mos na kon bañ demee ba mu leer leen ni léegi tabaski gi korite gi mënuñoo dellu Maroc ndax Coupe d'Afrique moo leen fa yóbboon jeex na te lan jëndan baaxut Sénégal yi weddi nañ ko dañoo delluwaat ci lan xamoon kon état bi bu ñu téyeloon importé bi dugg ci réew mi ñuy consommer local di jënd yére yi di ko solal suñu njaboot ñeneen ñi di ko sol vraiment kon ñun suñu métier mi dinañ ci gis suñu bopp bu baax a baax métier nag buñ demee ba yow mi koy jàngale emprunté bi du la ñee pour nga am emprunté day jafe waaw emprunté bu la gisee ngay lebu dépasse wala ngay taqale fu ne nga dugg fa danaan waaw lii man bu ma ko jàngee fu ma jëm bu ma ko jàngee fan laa jëm waaw day xonet waaye bu la leeree ni tey jii saa bu xëyee gis na ci ay conditions yoo xam te ni si daf lay naw boo ko nekk kaay ma jàngale ak ñëw ndax li ma sama baay daan ko naan képp koy wax ak yow bala nga koo gëm na nga ko xool ba xam bëgg ngaa mel ni moom wala déet waaye loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam naa damay jox sëñ Ahmadou mi. mi ngi dellu tuub bu baax a baax di wax ni ko Wolof Njaay waxee rek li duuf si nag bi moom xajul si cin li kàddu yëpp kàddu yi mbégte la di tuub nag jataa bi yàgg na lool sa suba ba tey waaye nag dafa tolloon nag lu baax li Wolof Njaay di wax ne occasion boo ko amee ba jàkkaarloo góor bi na nga fexe góorgóorlu ba occasion boobu nga dugal bal bi ngir xamoo kañ ngay amaat boobu occasion loolu rek mooy wax ji waaye li fi mat a wax lépp mbokk yi wax nañ ko di wax ni kàddu yi li tax mu dikkaat mooy mbooleem ku fi teew ca suba ba tey ki nga xamee ni mooy nijaay sëriñ Maam Moor muy sëriñ Muudu mii di sunu nijaay mooy tabbal cantam ak ngërëmam ni képp ku fi teew moom nga fi teewal lépp lu fi waay wax moom nga ko waxal nee na mi ngi sant jarbaatam yii tàmbale ko ci ki nga xamee ni moom mag ci kër gi di sëriñ Ndonga ba ci ki ci mujj di sant sëriñ Maam Moor mi nga xamee ni jataay bii moo ko waral nee na ak cantam xol bu sedd moo tax wax dëgg yàlla mënut a jël kàddu cant yi nga xamee ni moom la yónnee ci yow nag wax dëgg yàlla lott na lool te waxtu wi guddi na te fa nu jëm sori na moo tax bàyyi sunu nijaay li nga bëggoon wax lépp xam nañ ko xam nañ sa xol xam nañ li yéene ji nga bëgg a wax yow it wax dëgg yàlla sëriñ Maam Moor sant na la baax gërëm na la soxna maam Diop jaabi ba tey moom soxna maam Diop nee na cant gi nga cant yëpp yow sëñ Maam Moor yaa ko moom ndax yaa ñëw rek taf ko ci boppam ndax képp nga xam ne ni tuddee na la doom rek wax dëgg yàlla kooka xelam ak xolam ak ay jikkoom doy na la te nee na la yàgg ko ji teraanga jooju amul sa fay nee na dalay bàyyeeg yàlla subhanahu wa taala mi am fay soxna Kumba Jabaay it foofu la jaar di wax ni daal sant na la cant goo xam ndax lu baax lii ngeen leen boole wax dëgg yàlla amul seen fay Serigne Mor Sène moom it moom mi ngi noonu nee moom mi ngi lay sant baax di la gërëm bàjjan sunu bàjjan di soxna Ami Diop moom mi ngi sant baax di gërëm sant daal mënu tawee su maa ngi sant kon mbooleem ko fi teew nga dara jaalewoon ko ci bis bi rek muy kilifa yi muy góor muy jigéen sant nan gërëm nan
waaye yéen dañ leen di delloowaat cant ndax li ma wax léegi soxna Kumba Jabaay rek yéen suñu jigéen yéen suñuy jigéen wax dëgg yàlla moom dañ leen di bàyyi xel bu baax ci lépp loo xam ne dañ koy def rek dañ leen ci bàyyi xel ndax wax dëgg yàlla ni ko sëñ bi doon waxee léegi rek daayira Maam Jaara yi ci koñ bi cant yi ci koñ bi xasida yi yëpp saa yu ñëwee dañ koy ànd ak ñun ba mu jeex kon nag mi ngi leen di moom it delloo cant baax kon soxna Maam Diop sunu nijaay sëñ Muudu soxna Kumba Jabaay soxna Déggan yéen ñëpp am na leen cant am na leen gërëm sunu soxna yi ci kër geet sant na leen gërëm na leen ndax wax dëgg yàlla yonente ba wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa ku gëm yàlla gëm bis penc nay teral garam gan yooyu ñu ngi ni teral nag wax dëgg yàlla mat na noo teral nag ndax fa nu jóge sori na nu bàyyi seen yitte bàyyi seen temps ak temps ni mu jafee na ko arab yi wax ni al waxtu sayfun wax dëgg yàlla waxtu woowu nu jagleel na ko ñun waa Touba kon wax dëgg yàlla dañ leen di sant di leen gërëm di leen wax ni daal liñ bëggoon wax lépp xaju si ndax xol bu sedd ak wax dëgg yàlla mbégte moo tax li ñuy wax moom xamatuñ si dara xanaa di leen ñaanal di leen bàyyi ak yàlla mi am fay yàlla na leen fay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyoo di ziar nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu di jiital ci nuyoo bi waa kër gi waa kër Serigne Mor Diop yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu kilifa yi di nuyu sunu yaay di tax ma kontaan nag man sama yaay si la sant maa ngi nuyu sama yaay jooju si saa wande di nuyu sama bàjjen ji di jël nuyoo yeeg ziar yépp yu màgg yi di ko teg ci seen loxo di gërëm sunu soxna yi nag bala ñoo wax dara ndax bu toon ñoom kon duñ am fu nu toogee bay wax macha allah xéewal gi yaatu na lool reer bi neex na ndekki li neex na añ bi neex na xiifuñu maruñu macha allah te ànd na ak jàmm ndax loolu yëpp bu ngeen ko defoon te fecciwu leen kanam get duñ ñeme dañuy yootal waaye macha allah li motoon a wax ñëpp kilifa yi wax nañ ko amatuma fi dara lu may wax lu nag di joxe cant rek di wax ne ñun sunu bopp nañuy njëkkee ñun ñii soxna yi nañu gën a góorgóorlu bu baax ci mouvement bi ndax heure bu ñu demee def tour wala ñu def ndaje wala ñu def lépp dañ ciy dégg ñun soxna yi wax yu am solo yoo xam ne rek dina jara dem dina jaral dem bu baax balaa loolu nag ñun ñii nga xam ne ñun ñooy soxna yi te ñëw fekk ci sunu góor yàlla yi sunu càmmiñ yi macha allah sunu xarit yi sunuy doomu ndey nanu sant sunu borom kër yenu bàyyi ca kër ga ndax bu doon toon ñoom it duñ ko mun ndax bu fekkoon ne tàggu nañ leen ñu ne du ngeen dem kon duñu ko mun biig ci guddi wax naa leen ne ndaje mi dafa am solo lool te du ndajam fo du ndajam leneen du ndaje moo xam ne ñàkkuta bañ a neex yàlla ndaje moo xam ne dafa neex yàlla rek nag loolu rek nga ciy dégg ndax nee naa leen amoon nay jamono leer na sëñ Modou Cissé mii man amatuma woon portable waaye dama ni sëñ Birahim mu baax mi nga xam ne man jamaa laa koy wooye ndax mooy sama jamaa dama ni ko abal ma sa portable bi ma dugg nag ci groupe gi ndax groupe gi man mënumaa rëcc ndax dafa am solo muy yëkkati portable am jox ma te bu message yi bëree moom ci boppam moo may forcé ne ma am demal nga déglu sa message yi wala sëñ Modou wax na lii wala keneen wax na lii kon lii du ay fo ñun soxna yi nañu gën a góorgóorlu bu baax nag ndax sëriñ Madi mii damaa jàngaat ci moom lu bëree nee na jigéen dafa war a oyof macha allah nee na suñ dee sañseeti na ñuy sañse di jàkkaarloog sëriñ yi ndagam ñi ngi góorgóorlu nag waaye dañuy gën a yokku rek maanaam man li nga wax yépp man dama koy dëxëñ ne maam Cheikh Ibra Fall sama wasila ci yoonu sëriñ Touba ma bëgg ko lool maanaam ay jëfam góor dëgg la mooy bàyyi Lalla Fall waaye ay jëfam ci jigéen la gën a jekk maam Cheikh Ibra Fall jëfam ci jigéen la gën a jekk nan ko roy ndax maam Cheikh Ibra Fall dafa nërmeelu oyof ndax moo feeñal sëñ bi ndax bu toon moom daanaka ñi jot a xam sëñ bi yépp bu toon moom kon ñu duñ ko xam ndax dafa oyof danaan rukk ci kanu sëñ bi kon ñun jigéen ñi kon buñ jëlee jikko jooju kon kay macha allah ci suñ borom kër ndax dañuy oyof ma bëgg nag tamit ñun soxna yi surtout ma ñaareel yi laay waxal nag bis ni ki tey ndax biig ba tey ñi ngi topp naan aawa ñaareel gis nga ñun ñoo jiitu ci kër gi nag waaye ñun ay maam lañu waaye nañu sóoraale ñaareel yi baax nañ de ndax ñoo jur ku tedd ki de ñoom it nañu roy soxna si nañu roy soxna jaara ndax kenn du ñoom nañu yor jikko jooju nag
ba nga xam ne ñun ñii dañ ñoo fekk si kër gi ñu uuf leen waaye dañuy tourné uufaat ñu ndax nag ñaareel man de man bëgg naa ci nag ndax bëgg naa sama sëriñ bi kat am nag ku tedd ki xaadima rasul wax dëgg yàlla kon nag góorgóorlu leen ñaareel du ay fo ñaareel du ay fo góorgóorlu leen respecté seen aawa yi ci kër gi ndax ñun ay maam lañu yéen yaay yi ci kër gi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di wax ne heure fu ñu demati rek ndam gi dafay bëri Serigne Mor Diop sunu xarit sunu wólëre am nga ndam amati na ndam nag ñun waaye yow am nga ndam waaye ñun amati na ndam macha allah bëri na lool neex na lool macha allah di sant ñëpp nag di ziyaar ñëpp di sant sama doom jee sëñ Samba Kebe maa ngi lay sant bu baax Kebe ndax wax dëgg yàlla comme li may wax lool xame bi yàgg na yàggagut soxnaam dafa wonu lor heure bu ne mu di ma ko jox di waxtaan ak man yaay booy ñaanalal sa goro mu mucc ci kàttanu yàlla waaye li may ñaan yëpp moom nee na moom tout tànk bu jigéen moom la doon ñaan ndax bëgguma koo dippee kon li nga wax rëy na li nga wax am na solo maa ngi la ciy ñaanal yàlla di ñaanal mbooloo mépp fi nga bëgg a yegg yàlla nga fa yegg moom ci lu baax yàlla nan passé fii sëriñ Madi suñu royukaay nga de ñun de ñu ngi dégg rek te it dañ koo fas yéene jëfe kon ñi ngi sant ñëpp di sant kenn ci ñun waa Njaareem ndax ñun Modou Cissé nañu am te Modou Cissé lañu xam te buñ ci nekkee it Modou tax ndax dafa dëkkoon Njaareem nag dëkk ak ñun dëkk bu rafet la dëkkoon ak ñun am soxna féete lañu ko amaat soxna féete lañu ko Modou Cissé mii ba mu nekkee Njaareem du def loo xam ne yëguñu ko ba ni mu nekkee postu kër Ayib du def loo xam ne yëguñu ko Modou nag dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér damaa defe ne ñaan yu bari moom moo ko jàpp te ñaan yu bari yeekoon indi ndax ku mun a def lu mel nii dajale ay doomu aadama yoo xam ne international dañ koy wax kenn ku ne nga ca kon Modou jaajëf munta passé jaajëf prési maam Thierno Birahim ñu ngi lay nuyu bu baax bolom ndaamal daaru yow yaay lépp yaay sunu baay yaay sunu lépp ginnaaw ba ma doonee yaay yow kat yaay bàyyi groupe bi man nag la tax ngeen def ma yaay yéen a ko xam waaye maa ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom ndax wax dëgg yàlla du ëpp fi kenn daraja te dàquma fi kenn lenn te man damaa ñàkk solo lool man yaay Fall laa macha allah waaye yaay Fall am solo nag ndax maam Cheikh Rafal ñun jigéen ñi na day roy maam Cheikh Rafal buñ ko royee rek lépp luñ bëgg dañ koy am nërmeelu rek foofu rek laay wàcce kàddu yi Adama Mbaye sama doomu nijaay maa ngi lay nuyu di la ziar di la baalu àq yi ci kaf geeg sànni xeer yëpp macha allah yow nit ku baax nga sa soxna see ku baax la dem ba tey mi ngi attaaye dinu jox moom yor na jikkoy maam Cheikh Rafal moom. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di santaat suñu borom mi ñu dajalewaat fii ñu ko doon waaj ay ati at ba suñu borom dajale ñu fii maa ngi nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi ci biir fii ci Touba maa ngi lay nuyu te di la ziar te di la ñaanal bu baax a baax a baax di nuyu sama président maam Thierno di nuyu sama patron Modou Cissé Ngari Njarmeew di sama directrice générale maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama oustaz Madi Niane maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm di nuyu Serigne Mame Mor Diop moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax comme ni ko ñëpp di waxe mooy dañ ne dangay ne ci biir kër di fa dégg kaddu yoo xamutoon kaddu yoo mënutoon a wax kaddu yu nekkutoon sa bopp nga ne ci kër di fa dégg kaddu yoo xam ne ni sa bopp bi eggu fa woon nga koy dégg di ko jëfe wax dëgg yàlla kon mu mel ni sëñ Mame Mor Diop wax dëgg yàlla ñu sant ko bu baax ci ay kàddoom yu rafet yi nga xam te ni moom la ñuy dégg ci groupe bi ndax ci moom laa déggoon mu ne yegg yombut ci kàddoom googu laa ko déggoon te nam ko faram-fàccee woon ko dégg rek nga xam ne yegg yombut ndax dakaa commencé woon ca dugub bañ koy jëlee ca kër ga ba yóbbu ko ca tool ba
ba mu ne ca tool ba nga nekk def ca li nga cay def ba pare ba ndaw si jot ca am na la des ca tool ba am na lu des ci suuf ci biir waañ wi am na lu des loo xam ne bi ñu koy jëfandikoo am na lu des ci suuf kon yegg yombut kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu bu baax gën a jàpp te gën a jàppale suñu jawrin yi bu baax a baax a baax. kiyal ma soxna ab sa baax wóor na yàlla dama ko fàtte te jàmbaar la de jigéen ju mun góor la groupe ba moo ci nekk kiyal ma ko soxna ab sa. waaw di santaat bu baax a baax muy feeñalaat yéeneem bu baax ci ñi nga xam te ñun ñoo bokk waa Demb ak Tay bu Jurbel muy benn groupe boo xam te ni waa international moo ko boot muy sant soxna Absa Diouf moomu bu baax wax de ci taxawaayam ci liggéeyam ni mu mel ci liggéey bi ak fu mu jëm wax dëgg yàlla ñoom ñaar ñooy ànd du dem bàyyi ko ginnaaw soxna Fat Diagne it yàlla dafa dogal moom mu am ngànt moom itam fu ñu jëm mos a tardé benn bés kon kooku it jar na sant bu baax di sant waa sama waa Jurbel yi nga xam te ñoom Basiru Kontey ak Mbay Ngom maa ngi leen di sant di leen jaajëful bu baax a baax ndax man de suñ borom dafa dogaloon man amoon naa ngànt sax waaye ngànt la ba ma ko amee it wax dëgg yàlla sant naa ci yàlla bu baax ndax xamoon naa ne bu ma ñëwut it dina am ku ñëw ndax Mbay Ngom mee wàcce woon na ma lu bëree bëri sax ndax demoon na ba ne ma man de boo mënta dem dinaa fexe ba demal teewal la foofu kon yaakaar naa ne kooku it maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax suñu ñëw bi fii itam sant nañ ci yàlla it bu baax ci Basiru Kontey ci wax de yàlla ni mu doxee ci ñëw beeg ni mu defee yëpp itam di santaat keneen koo xam te ni ci soxna yi la bokk yàlla boole ko muy door a ñëw tey ci tur bi muy soxna Fatou Gueye ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di leen tuubal nag te di leen jéglu xam naa wax daal laa mën a wut waaye nag maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ndax lu la bett mën la wax ji fooguma ko woon sax ndax kiiwuma ko woon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax